ننبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم te muy muñ day mbokki jullit yi mooy nit ki dox digganteem ak bakkanam ca lam bëgg ba noppi itam mu sëf bakkanam lam bañ ci ay jaamu yàlla nangu ko féetale ak dëgg te def ko ngir jëm yàlla. kon kuy muñ mooy ka nga xamante ni lu metti wàcc na ci kawam wala lu ko neexul waaye mu muñ ko ba saaritut bay wax lu mbërta wax jàmbatut wonewu ko itam ci ay cëram ngir naqarlu ko. su defee loola ngir jëm yàlla dañ koy tudde koo xamante ni am muñkat la ngir jëm yàlla. alquran tam fonk ko lool nag moom muñ ba wax ci mujjantalu suratu ali imran laaye 200 yaa ayyuha alladina amanu sbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha laallakum tuflihun. na ngeen di muñ ba mën a téye seen diine ndax diine ku mënta muñ mënu koo téye. na ngeen di muñ bu ngeen jàmmaarloog yéefar yi ci toolu xare waaye itam na ngeen di garde barab yi nga xamante ni yéefar mën na faa jaar ba jekku leen ci toolu xare na ngeen fatt barab yooyee te yooyu yëpp nag kenn mënu koo def lu dul da nga ànd ko muñ. mu waxaat ci suratul baqara laaye 155 jàpp 155 ci wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bashiri sabirin alladina isa asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. mu wax ne amaana sunu borom nee na amaana mu nattu nit ñi teg leen lu ñuy ragal wala lu leen di tiidloo wala mu nattoo leen ab xiif wala mu wàññi seeni alal wala mu jël ay bakkan wala mu wàññi meññet yi waaye yii yëpp nag nee na su ko tegee ab jullit rawatina la muy sàkku ci moom mooy mu muñ te su muñee itam mu wax ne ñun day yàlla moo ñu bind moo ñu moom te lii fi wàcc ci dogalam la ak ci bëgg-bëggam ak kàttanam kon nag dañuy delloo mbir yëpp yàlla te loolu mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. mu ne ña sàlloo lu mel noonee muñkat yooyee day sunu borom dina wàcce ci ñoom ay xéewalam ak yërmandeem te ñooñe ñooy way gindeeku ya. kon loolu itam tegtale ne muñ lu am solo la. mu waxaat feneen ne innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri xisaab ca suuratu zumar laaye 10 nee na ëllëg ña daa muñ ci àdduna sunu borom bu leen dee fay tuyaaba du ko wutal nattukaay waaye da leen di sottil rek. mu waxaat ci suuratu suura laaye 23 wala man sabara wa ghafara inna dalika la min azmi al umur. koo xamante ni dañ koo teg lu ko naqari wala ñu wax ko wala musiba wàcc ci moom mu muñ ko ña ko tooñoon tam mu jéggal leen nee na loolee day bokk na ci mbir yi am ëpp solo inna dalika la min azmi al umur. mu waxaat ci suratul baqara laaye 153 yaa ayyuha alladina amanu stainu bis sabri wa salaati inna allaha maa sabirin. nee na yéen ñi gëm yàlla na ngeen di sàkku yàlla dimbale leen te ngeen jaare ko ci nangoo muñ nag ak nangoo jaamu yàlla mu tudd ci julli ndax nee na yàlla mi ngi ànd ak way muñkat ya. mu waxaat feneen ne wala nabluwannakum xatta na'lamal mujahidina minkum wa sabirina ca suratu muhammad.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله bismillahi rahmaani rahim. kon noonu nga xam ne muñ wàcc na ci alquran sunu boroom daa ci soññee di wax ay ngëneelam noonu la wàccee itam ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xaddis bi tàmbulee ci at-tuhuru satrul iman ma ngay dem ba ca biir mu ne wa sabrul diya nee na muñ dana joxe ak leer te leer googu ko borom bi baaxee da nga xam fi ngay teg sa tànk mu waxaat ci beneen xaddis boo xam ne itam ne anna naasan min al ansaari ba ca fa muy waxee ne wa ma utiya ahadun ataan xayran wa awsaa min as-sabri yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na daal gisut nit luñ ko may lu gën ci moom gën a yaatu ci yàlla baaxe ko mu nekk ab muñkat mën a muñ kon loolu muñ amee na ko solo ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu waxaat moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam ne ajaban li amril mu'min nee na yéem naa mbiram jullit bi gëm yàlla ndax nee na mbiram mépp aw yiw la te nee na loolu yàlla baaxee ab jullit kat jullit bi gëm yàlla rek moo ko am ndax nee nañ benn ci ñaar yi mën na koo dal mbégte su fekkee dal na ko la cay ab cëram moom jullit mooy mu sant yàlla te loolu aw yiw la ci moom waaye safaanab mbégte itam muy njàqare su dalee ci kawam da koy muñ bu ko defee mu soppeeku aw yiw ci moom kon léppam aw yiw la moo tax yonent bi waxoon feneen ne al mu'minu kulluhu xayr waaye nag muñ ca njëlbéen gi ba muy tàng la ko jullit bi war di def la wàcc ci moom te metti waxtu wam ko dalee ci la war a di muñ ngir jëm yàlla waaye du ko yeexe ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa romb ak jigéen ju tiim benn bàmmeel di jooy yonent bi seetlu ko xam ne jigéen ji dafay jooy tiim bàmmeel bi mu ne ko soxna si tey ngaa ragal yàlla fekk soxna sa xamul ne yonent bee wax ak moom mu ne ko sama waay bàyyi ma ta sori ma
xam naa musiba mi wàcc ci man daa wàccut ci yow ba tax nga may digal lii kon nag man nga ma bàyyi nii ba mu waxee loola ña àndoon ak yonent bi daal ne soxna sa xanaa xam nga ne kii wax ak yow yonent bi mu ne xaw ma ko woon de waaye bàyyi ba yonent bi dem këram mu fekk ko fa ne ko yonent bi de damaa xamutoon ne yaa doon wax ak man yonent bi ne ko faat na raw na ndax innama sabru inda sadmatil ula muñ ca xes ju njëkk ja lañ koy séentoo waaye doo nekk ba mu sedd ba musiba wàccee sa kaw rek ci nga waroon a muñ waaye doo ko yeexee moo tax loolu la sëriñ bi junj ci masaalikul jinaan ne wa sabru fii musibatin lakin la daa sadmatihal ula bi qawli man hada muñ daal ca njëlbéen nga ba yëfee tàng foofee lañ war a muñ nag am na ay darajaat waaye muñ nga gën a mat nag mooy jullit bi yàlla nattoo ko wopp masalan mu nëbb ko ba kenn xamu ko sax mooy du ko jàmbat loolu nag teewut a faju ji waaye nag du ko jàmbat ba ku gis ko dégg rek xam ne kii nangam dal na ko ndax loolu bokk na ca daraja yi muñ ya gën a kawe yàlla teglam natt lu mel ne wopp nga muñ ko ba waxoo ko jàmbatoo ko te jàmbat itam nag sëriñ Bay Jaxate rahimahullah wa radiya anhu waxoon na ne te foo gis nit it mun naa sant naa da des gor ne ñàkkul lu muy nemmiku ndax nee na ku am loo amul aaja loo aajawul ku am mbir lu bon bon na far sante ko mu teg ca ne àdduna kër la gu du jag mës la jag teyit du jag ku aajowoo ak jagam say aajo kenn du ko faj lu jot nga jot ca takkat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca bàyyil kër ji mënu la jot loolu daf ci doon jàngale ci dénkaanem yu am solo yooyee ne jullit dafa war di saxoo ci muñ waaye muñ googu nag am na ay xeet nit ki mën naa muñ ci jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla ndax jaamu yàlla kat neexut ndax fii kii jaamu yàlla te di ko sellal fa mu xëcc bakkanam jëmee ko bakkanam bëgg ko moo tax mu aajowoo muñ jaamu yàlla li muy metti sëriñ bi daf ñu daal digal ñu gàddu ca li ca gën a diis ngir gërëm loo borom bi tabaaraka wa taala moo tax sëriñ bi doy na ci misaal ndax lum tàng ak lum sedd du dox digganteem ak jaamu yàlla ndax muñ lum wopp itam sëriñ bi loolu daaw dox digganteem ak jaamu yàlla daana wax ne sax léeg-léeg de moo ne wopp dal ma ba du ma mën a yëngal benn cër waaye su ma déggee ñu nodd damay mel ne kuñ yeewoon ba nga ne ngodd ñeewi la ma ànd ak cawarte ba julli ji ba ñëw donte ne sax wopp ja mën naa dellusiwaat ku nekk xam na ne kon daana jànkonte ci ay jaamu yàlla lu dis gann te royuwaay la nag te muñ nag ci ak jaamu yàlla sëriñ bi wax na ne amma stibaaruka ala al ibada maa al masaibi fa xayrul aada fa rabbuna yaktubu siinan muhmala darajatan liman lahu qad xasala nee na jullit bi bu dee muñ coonay jaamu yàlla sunu borom dana ko ci bindal 300 ci ay tuyaaba ci muñ googu muñ bay mën a taxaw ci jaamu yàlla tabaraka wa taala ñaareel ba mooy ngay muñ ay bànneex ba bañ caa tàbbi muñ ay mooy yàlla itam doo xool lu araam doo wax lu dul noona naka noonu itam doo lekk lu araam te jekk ko man koo lekk te lekkoo ko muñ ko loolu mooy muñ ay bànneex ak muñ ay mooy yàlla moom la sëriñ bi junne wa sabruna an shahawatin lissalaam wa fikratin radiyatin wa an xaram yaktubu minhu llahu xaan mujama darajatan liman ilayhi duntima nee na koo xamante ni bànneex yomb na ca moom mu jekk ko ba noppi muñ ko bañ koo def te bàyyi ko ngir jëm yàlla fexe ba itam nag tey ay xalaatam ba du xalaat lu dul lu neex yàlla du xalaat lu araam noonee muy téye boppam ngir muñ yooyee kat nee na sunu borom dana ko ci bindal 700 yiw ngir muñ googee muy muñ ay bànneex ak mooy yàlla bu mujj ba nag nee na moo ci gën a féeti kaw te mooy muñ ak xéewal muñ itam jàmm wa sabru fi aafiyatin wa fi niam ajallul anwaai thalathati naam is rabbuna yaktubu ghaynan mujama liman darajatan liman lahu qad intama mooy am jàmm xañ ko sa bopp ngir muñ am ay xéewal yu doy sëkk man koo jëfandikoo ba noppi itam muñ ko loolu sëriñ bi doy na ci misaal bu toogoon ci réew mi bañ a dem ca tukki ba dana nekk ci jàmm jubóog tubaab yi na mënoon na ko waaye defu ko moo tax Cheikh Moustahine al kum layli nit ku baax la woon ci waa gànnaar
waxoon ne sëriñ bi day dahaba sayxu li yaxduma xaysu tatibu lahu lxidma loolu mooy daanaka moo bëgg a dem rek waaye su ko neexoon toog daa seeti barab boo xamante ni fa lay gën a mën a jaamoo yàlla mu dem fa waaye kon muñ gi muñ na xéewal gi mënoon toog ci réew mi ay taalibeem wër ko di ko defal lu mu bëgg mu muñ loolu lépp nag demal boppam loolu kon doy na ci misaal ci wàllu muñ ci ay xéewal muñ ay jàmm ngir jëm yàlla tabaraka wa taala kon ñu xam ne kon li ñuy tëje mooy muñ dafa am ay meññit bokk na ca maayatullah kuy muñ yàlla day ànd ak yow inna allaha maa sabirin bokk na ca meññit yi itam kuy muñ yàlla daf lay fay tuyaaba ju baree bari innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab ahlul bala laysa lahum mizaanu wa laysa yunsaru lahum diiwaanu bal innahum yusabu ajruhum lahum sabban bila baxsin gadan busra lahum sëriñ bi nee na ñi yàlla teg nattu ci àdduna teñ koy muñ ëllëg borom bi te muñ ko ngir jëm yàlla ëllëg borom bi bu leen di fay du leen nattal da leen di jóoral rek tuyaaba naka noonu bokk na ca liy njëriñi muñ mooy albisharatu bil janna kuy muñ ëllëg sa kër mooy aljanna wa bassir sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun ba ca mujj nag mooy kuy muñ yàlla dalay boole ci njiiti diine yi wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru kon ñu xam ne kon muñ a ngoogu noonu la amee solo ci alquran amee noonu ci sunna amee noonu ci dund ak Sëriñ Tuubaa waaye amee noonu ci dund ak mboolem gaa ñu baax ñi yàlla nañu ko yàlla xéewalal ñoo ngi ñaan yàlla yàggal fi sëriñ bi tey may ko jàmm ak salaam ba mu àggale mboolem naalam yi dañ ànd koog moom wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا أشهد أن محمد
الحمد لله الذي أمرنا باتباع السنة في كل الأوقات وشرف المتبعين لها تشريفا، وأخبرنا على لسان نبيه أن المتبعين لسنته عند ذهاب الدين وفساد أمته يضاعف لهم الثواب تضعيفا. نشهد أنه اصطفى وارتضى لنا الإسلام دينا، ومن علينا إذ بعث فينا نبيا أميا أمينا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بما وصاكم به ربكم أنتم وجميع من قبلكم. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. والتقوى عبارة عن امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه اعتقادا وقولا وفعلا، ظاهرا وباطنا. واعلموا أن الدنيا ليست بدار قرار لكم، فاستعدوا للموت فقد أضلكم. ومن الروايات المشهورة والحسنة: أكثروا من ذكر هادم اللذات الموت، يعني عكروا وكدروا اللذات بذكره حتى ينقطع ركونكم إليها. ألا وإنكم في يوم عمل ليس فيه حساب، ألا وإنكم توشكون في يوم حساب ليس فيه عمل. وفي القرآن الكريم: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. صدق الله العلي العظيم، وبلغ رسوله النبي الكريم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، فاتح أبواب الإجابة لمن دعاه وإليه أناب. لا إله إلا هو عليه التوكل وإليه المتاب. فيا سعد من سبقت له منه الحسنى بتوحيده وعبادته وفق تعاليم الكتاب. ويا حسرة من على العكس كذب وعصى فاستحق بذلك سوء الحساب. نشهد أنه الرحمن الرحيم التواب، وربنا المستعان العزيز الوهاب، والإله الذي أنجز وعده ونصر عبده وهزم وحده الأحزاب.
من له الملك وله الحمد وعنده حسن الثواب. وصلى وسلم على هذا العبد المنصور منه وعلى من كان معه من الآل والأصحاب وعلى من تبعهم بإحسان في كل زمان وفي كل تراب. أما بعد، فيا عباد الله، من أراد أن يكرع في مناهل الصفا فليتق الله وليكثر من الصلاة والسلام على النبي المصطفى، فقد أمرنا الله بذلك حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاعمروا بهما هذا الشهر الجليل وبنوافل الطاعة وبما أمكن من الإحسان قدر المستطاع في كل ساعة. وفي الحديث: حرم على النار كل هين لين سهل قريب من الناس. وفيه أيضا: الجنة لكل تائب والرحمة لكل واقف. أي رحمته سبحانه شملت كل مذنب واقف أمامه نادما خاضعا طالبا المغفرة والرحمة، وشملت أي واقف آخر طالبا أي حاجة، لأنها وسعت كل شيء في الدنيا. وقال: فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. نعم، فسيكتبها في الآخرة لهؤلاء فقط. اللهم اجعلنا منهم. فالتوبة إليه تعالى مفتاح أبواب الرحمات، والإنابة إليه سبحانه هي أساس العبادات والقربات. ولم تزل منهلا كريما يتواردها الأصفياء، وشرابا طهورا من شراب العارفين به الأتقياء الذين يتضرعون إليه بالإنابة والاستغفار، ويمدون إليه أكف التذلل والانكسار، تائبين له خاضعين، كما قال تعالى: ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله.
حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حبنا ولك الحمد. الله الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. حبنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم. السلام عليكم. آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات
السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين